ñu ngi tàmbale suñu kàddu ci siyaar ak yeesal suñu njébbal ci sang bu tedd bi di Maulana Cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye moom mi nga xamante ni moo ñu fekk suufe tatagal ñu yëkkati ñu darajaal ñu maqaamal ñu def ci ñun leer fépp fu ñu dajeek moom fu ñu ko gis fu ñu soob fu ñu ko fekk cant gi du doy njébbal gi dañ koy gën a yeesal ndax lim ñu defal di siyaar suñu maam di ko wax jaaraama ci lim ñu tànnal baay bu mel ni Baye Gueye jërëjëfe maam yàgg fi lool te wér toftal ci siyaar bi Seydina Aline Diouf di jàmbaaru Baye Gueye boroom ñaaxaar macha allah bés bi wuyu na boroomam te di suñu royukaay itam ci pays bi njabootu Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye gi yépp kenn ku ci nekk fa nga ne bu ñu tuddul sa tur itam suñu xol laal na la bu ñu sañoon kenn ku ci nekk dañ lay fekk fa nga ne yëkkati kalimatu laa ilaha illallah takk suñu ndigg siyaaree la ko ngir lii ñu Baye Gueye defal waaye suñu yaayu tedd yi itam ñu ngi leen di siyaar ñoom ñépp di siyaar Seydina Aline Diouf sa kilifa yu tedd yi di jël ay siyaar yu kawe yu takku teg ko sa loxo nga jottalil ñu ko sa njaboot gi yépp macha allah ci tànneef bii nga xamante ni def ngeen ñu ko ngir taaral bés bii nga tànn si ku mel ni Cheikh Pape Faye tànn si ku mel ni Cheikh Koura Diouf waaye itam tànn si suñu jëwriñu daara di yaa Absa jagleel ñu bés bii loolu de on est entièrement reconnaissant ci tànneef boobu waaye tamit ci parrainage boobu ak marrainage bi kontaan nañ ci yal na yàlla barkeel yal nañ fekkee ne ni déwén ñu koy yàgg di ko def mbir mi nag dañ ñoo jox kàddu mu di ndigal ñu ne nu nanu yaatal waaye ñun li ñuy yaatal mënut a génn actualité ndax suñ boroom moo wax ni fépp fu ngeen daje su ngeen mënee di fàttalonte yàlla def leen ko fàttaliku lu am solo la moo tax du jug ci kaamilam bi di fay tudd wama adraka ana ku lay fàttali moo xam danga nekk ci yoon mu di la fàttali fa nga jëm ngir objectif yi nga fay fekk moo xam itam danga wàcc yoon suñu boroom yebal ku lay fàttali ngir nga teguwaat ci yoon jamono nag toll na foo xamante ni liñ fi waxtaanee yépp te jawaab bi wane ko dafa am ñaari pouvoir yoo xamante ni dañuy ñoddiwante ñu tuddee ko le pouvoir spirituel ak le pouvoir temporel benn bu ci nekk di xëcc jëmale boroomam boppam ngir pouvoir bi mu doon ñun suñu boroom dimbali ñu
ñu jaar fii jaar fa sa des mos fii mos fale xam lenn lu ci nekk la muy saf li mu doon ñu toll ci jamono boo xamante ni ñi ŋànk le pouvoir spirituel suñu deful attention bu ñu sensibiliser wul le pouvoir temporel dina ñëw au-dessus du pouvoir spirituel loolu nag jawaab yi fi jot a xew jamono yépp da koo wone dama bëgg a waxtaan ci li ñuy tuddee la géopolitique ak rôlu spiritualité ci géopolitique te loolu li ma ko inspiré du dara lu dul jawaab bi nga xamante ni kilifa bu mel ni Cheikh Moussa Diagne jawaab boobu dab na ko ma bëgg ñu waxtaan ndax li ñu bokk suñu dajee kenn ku ci nekk am lu ko suñu borom baaxee yoon la ñu toog ñu fasante kóllëre waxtaan te jëm yàlla rek tax ndax pouvoir spirituel li ko taxoon a jug mooy mu indi lu ñuy tuddee la paix et la justice sociale waaye pouvoir spirituel li ko taxoon a jug itam mooy mu indi lu ñuy tuddee les principes d'humanité nan lay def ba doomu aadama yi am fu ñu yegg moom la Cheikh Moussa wala ñi ko fi jiitu waxoon soo ñëwee ci ñun ñett yi danañ fexe def ko ci yow muy tarbiya muy tarxiya muy tafsiya ñett yooyee mooy tax pouvoir spirituel bi am fu mu toog dominer pouvoir temporel bi waaye mbir mi dafa dem ba jamono boo xamante ni dafa mel ni dafa am lu ci rax ba tax na ñi nga xam ne ñoo yor baatin xaw a am fu ñu yox-yoxee tuuti moo tax pëkk-pëkk dafa am solo xoolal tey li xew ci jamono ku baax ñu ne Iran ñu ne Israël ñoo ngay bombardé yeneen dëkk ñu ngay xeex ñii ñu ngi sotle ñii di sotle ñële ana dëgg ana njub ana xam-xam ndéem yonent bi dafa waxoon ne sa moroomu jullit su tooñee na nga ànd ak moom su tooñul na nga ànd ak moom ñu ne ko hey yaa Rasuulullaah ñun de su tooñul xam nañu nu ñuy àndeek moom mais bu tooñee nan la ñuy àndeek moom mu ne ngeen fëgg ko wax ko dëgg te jubal ànd ak moom te dem loolu itam ndimbal la gis nga li indi lii yépp du dara lu une mauvaise interprétation des textes bibliques et coraniques interprétation bi ñuy interpréter alxuraan bi ak bible bi moo indi gis nga guerre yi ngay gis ni yépp loolu rek ko indi Cheikh Moussa ñëw ci jamono ne man binduma ay téere yuy dox di wax moom laa indi ci jamono kooku duñ ko déglu bu fekkee texte yi ñooy indi jafe-jafe moom gisoon na loolu dàq na ko nee na man ñi may indi téere yi dañuy dox di wax ndox di leen laal te duñu tooy duñu yàqu ba faw parce que dans la conception des Hébreux dañ leen wax ne leen dana am le Messie sera de retour te bu ñëwaatee ci dëkk yooyee lay sosoo ñële ñu xamal leen ni dana ñëw waaye bu ñëwee ci ñoom lay bàyyeekoo kenn ku ci nekk di xëcc kon ana le Messie su fekkoon ni dégg nañu alxuraan ba mu ne laqad jaakum rasulun min anfusikum coow li jeex na su fekkoon ni ñi yor bible bi dégg nañu
nul ne rentre au royaume des cieux s'il ne renaît, et cette renaissance elle est spirituelle. kon coow li jeex na mais kenn ku ci nekk yaa ngi jàpp ni yow li ngay défendre foi la gëm-gëm la ci yow. man daal chrétien laa Israël laa faral juif nangam nangam man musulman laa Iran laa faral nangam nangam déet mbir mi doxewul noonu. mbir mi dëgg la ak njub te loolu na nit ñi wàcc nag dëgg ak njub googu dañ ko wàcc. moo tax Cheikh Moussa raayul mbir mi dafa ne julli du jaamu yàlla, woor du jaamu yàlla, natta azaka du jaamu yàlla. jaamu yàlla mu ngi ci benn baat mooy laa ilaha illallah. ba xam moom rek moo ko wax déedéet. Seydina Alioune wax na ko sànq yonent yi ñi jiitu woon ñoom ñëpp benn baat lañ leen yónni ci baat boobu la ñuy jaamoo yàlla mooy laa ilaha illallah. gaa ñi nag ñàkk dégg mu am vidéo bu xoromu bu sang bi dugal ma ko doon déglu ndeysaan mu ne gaa ñi ba ñu jàngi jee Sénégal moom ñu si bëri dañu doon xalaat nan la ñuy yokkee lii nan la ñuy defee laa nan la ñuy defee lee boobu iranien yi ñoom ñu ngi xalaat ci bombe nucléaire ñëpp jàpp wax ji mu xoromu nii ñuy ree waaye sirru dafa nekk ci biir. maa huwa islam salaam. Cheikh Moussa nee na jox nañu fetal mais est-ce que fetal bii la ñun ñoo koy wax. yàlla lépp lu mu gën a sàkk doomu aadama la ci kawel moom la ci darajaal foofu la gis boppam foofu la yëg boppam. kon lan moo waral tey monde bi dem ba toll fii c'est des intérêts crypto-personnels, des relations yoo xamante ni nii ni ma ko waxee géopolitique suuf fii la yem sama stratégie fii la yem ku nekkul ci loolu ma faagaagal la. ana li yàlla moom yow yàlla nee na lépp li fi nekk teraanga la ñeel la yow waaye ci kaw nga xam ko waaye ci kaw nga wëlbatiku am reconnaissance sa diggante ak moom. ñu ne gëm nañu laa ilaha illallah ñii ne gëm nañu alléluia ñii ne gëm nañu lii ñoom ñooñee ñëpp kenn gëmu ci dara dañuy wax nii rek ndax li lay may nga gëm dafa am luy jiitu ci yow. lii jiitu ci yow mooy duubul shahada ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. loolu képp ku ko amul nga ne jullit nga da ngay nax sa bopp doonuloo ko. léegi nag bu ñu ñi taxawee ci pouvoir de dénonciation ñu lay créer ay problème. le pouvoir temporel ana le pouvoir spirituel. bëgguñu ku leen wax dëgg yow dañ lay fekk nga taxaw ci lu dul dëgg di jëf lu dul dëgg ñu ne la li ngay jëf du dëgg fi nga taxaw du dëgg doo laayante biir jéem a xam lu tax nit ki wax la ko. mu ne la julli du dëgg nee ko foo ko teg li ngay def nii du dëgg fan nga ko teg ndax dafa am sirru boo xamante ni da nga koo wute da nga koo bàyyi. loolu moo waral tey ñi toll fii ñu toll ci ay dimension te neem li nga xamante ni moom moo fi nekk jugut fi te ñi ko fiy dindi mooy ñi nga xamante ni ñoo saafonteeg leer gii ndax loolu la Cheikh Moussa wax. lii ma leen jox fu ngeen mënti dem joxe leen seen bopp te du ci des. Cheikh Moussa joxewul dara lu dul laa ilaha illallah. laa ilaha illallah boobu moom la Seydina Alioune Diouf Ñaaxaar di woote fii ci Ñaaxaar. kon laa ilaha illallah moom rek moo mus a defar jamono. mbir bi du violence du ay violence verbale du ay violence physique du diw rey na diw sànq bomb fii jàng na alxuraan pour mën ci defar bomb dëgg la naam alxuraan loolu la junj mais bomb yooyu lan la. science day dem ba confirmer diine mais est-ce que ñi ŋànk diine tey ñu ngi gëstu li nga xamante ni loolu la leen alxuraan wax.
kon kenn ku ci nekk na nga xam ni bi ngay ñëw xadaratul dunya dafa am loo sartanteeg sa borom. li nga sartanteeg sa borom mooy lan? su ma la wàccee àdduna ba xam di nga ma jaamu nga ne ko yow yàlla yow laay jaamu. jaamu yàlla googee su la wàcc alxuraan dalaa junj ne la boo toogee boo tëddee boo nelawee lépp looy mënti def na nga jaamu yàlla. kon samay mbokki ñaaxaar loolu naka la mën a demee? mën a tëddee di nelaw di jaamu yàlla. naka la jaam mën a liggéeyee di jaamu yàlla? loolu jaam mënu ko am ndere dafa saafante jëmu ju mel ni Seydina Alioune Diouf mu defar la def li mag ñi daan def seen taalibe yi. def boobu mooy lan? tarbiya tarxiya tafsiya mënul ñàkk ci jaam ndere yaa ngi dund ci kaw suuf. mën nañooy naafilantu mën nañooy bëggalantu ci yàlla waaye siru bi moom faaw nga dajeeg nitu yàlla rek mu roof la ko suñu borom gërëm lépp loo jaamu ci moom. xeebeel bi nag moo waral tey jamono toll fii mu toll. Seydina Alioune Diouf fii la yaroo ci ñun nekkoon fii nangam nangam mbir mi du loolu. mbir mi nañu xool Seydina Alioune Diouf fu mu jóge démb ak fa mu yegg tey lan la suñu borom def ci diggante bi. yaakaar naa aaya bi leer na yàlla isaara na xam-xam bi fii ci jawaab bi. dañoo tolloog moom nañu def li mu def. li muy woote du dëgg nañu def li mu def. ndem yàlla nee na benn jaam boo jël raxas xolam ba mu set jébbal ma ko man yàlla sa payoor xajul diggante asamaan ak suuf. léegi nag ñu xool ñaata jaam la Seydina Alioune Diouf defar. ñu xool jaam yooyu ñaata jaam la ñu defar. waay kooku boo ko newul jaaraama newoo ko jërëjëf waay bu ko yàqal. dafa am solo laayante biir socialement rek ñun suñu culture may ñu nga gis loo xamante ni nii yéem na la te demuloo leerlu. te tey foofu la jamono toll dañuy atte nii ci kaw rek kenn du dugg ba ci biir kenn du jéem a liñanti mbir mi jéem a xam lu fa ne. moom de mu ngay dajale ay gone di leen tudd loo laay la ñoom de tàggale ko nañoo seen sago ñoom de bàyyi nañu seen wayjur ñoom de dama ne lii képp koo xamante ni say wayjur yoroon nañ ko looy wut si Seydina Alioune. ku wàlli jaan daa fekk yow sa dëkk moo tëggul. bu fekkee ni leer gi amoon nañ ko suñu ëtt ñun kenn du jublu Baye Gueye ndax day gën a yomb ci yow da lay gën a jege. waaye suñu ndey yeeg suñu baay yi mënuñu li Baye Gueye def si ñun mënuñu ko cay def loolu waral ñu àq ji ko. kon loolu moom la jaam di toppee sëriñ. loolu mooy lan? mooy leeru laa ilaha illallah. lii baax ngeen dugg église mu baax ngeen woor mu baax ngeen natt azaka mu baax loolu faa mu jiitu ci mbir mi. kon nag mbokki ñaaxaar ay ata ngi nii ci li ma dégg 21e édition ñu di ko woote. bu fekkoon ni jaamu yàlla yàlla rek moo leen ñor yàlla rek moo leen soxal laa ilaha illa huwa mbir mi waroon na dépassé fii. waaye xeebuñu nag jotaay bii nga xam ni moom lañu yàlla dara jàll ndax kenn ku ci nekk sa wërsëg rek ngay jël si sa ëttu baay. waaye yéene nag lañuy wax ak yéen ngir ngeen xam ni kii li mu yor day defar jamono kii li mu yor day développement gox. ndax kilifa gi nga xamante ni foofu lañ ko jëlee mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiambe Daaru dafa waxoon ne jox leen ma seen bopp ngeen bàyyi ma ak seen bopp ma yóbbu leen ci yàlla ba ngeen yëg ko
yëg-yëg boobu nag mooy tax ba jaam mën a ñëw ci gox bi def loo xamante ni nii kenn mësu ko fee def te loolu la Seydina Alioune Diouf Ñaaxaar def. nit ñi nag dañoo foog ni defin bi definu zaahir la diw moo indi tali bi diw moo def lii diw moo def mais ki defar doomu aadama laa wax. zaahir boo demee ci hôpital médecin bi faj la soo fa jógee di nga ko gërëm sant ko ndax lu tax dafa dox sa digganteeg dee rek ndax amoon nga yow njàkkare ne lii ma dal fan la may yóbbu lii ma dal lan moo ma koy teggil noonu nu mu amee ci zaahir noonu la amee ci baatin. Seydina Alioune Diouf day jàpp ruux raxas ko ba mu set mu jébbal ko boromam loolu la ko Baye Gueye defal. loolu nag ñu bari dañ naan lu tax ma jege ñoom nee nañ dañuy xam yàlla dañuy gis yàlla xanaa mbir mi nekkul nii rek ñu ñëw ñu wan ñu déedéet ndéem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee am ndigal pour mun koy joxe kenn ku ci nekk foofee ngay jaar. zaahiratan gaa ñi kenn ñàkkul fayda ku bëgg nga liggéey ci biir entreprise am wala ku bëgg nga liggéey mu di la fay dana la testé xool ba diplôme nga am xool ba xam les aptitudes ñu ngi fi pour mu mën laa dénk ab mbiram. noonee mu amee ci zaahir noonee la amee ci baatin bu kenn naagu ba foog ni mbir mi da ngay wàcc nii rek ñu ne la mu ngi nii looloo waral jaam yu bëri daw laqatu ci julli laqatu ci koor laqatu ci natt azaka ndax xam nañ ne dañuy jóg rek gis ku koy def rek ñu mun koy def ko pour ñoom ñu ngay jaamu yàlla. jaamu yàlla dafa complexe obligation la kenn ku ci nekk yow yaay wax xirlu gannaaw bi nga demee ba alxuraan ne la li war ci muskalaf mooy maxrifa su loolu teggee ko léegi nag mu mën naa taxawal julli comme xamee nga ko noonu nag demal nga laajte ba xam maxrifa julli la wala woor la wala nata azaka ndaam dafa làqatu ci loolu mais képp koo xamante ni saafontewuloo ak seexul murabbi mënuloo koo xam. kon mbir mi sorewul Ñaaxaar sant leen yàlla bi leen sang bu mel nii ganesee mu yor baatin di ko tàllal ni ko Cheikh Moussa waxee woon ngëneel laa yor sa njëriñ waay ñëw leen wuyu si ko te fab dem rek la laaj mooy nangu boobu mooy lan aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin nga jébbalu te képp ku jébbalu ñu yeggee la kon nag sang bi wàccoo na ak waa dëkk bi ndax ñaar fukki at ak lu teg ñu toog fii di ko tàllal def ay xewal def tànt bu mel nii ay jaam jóge ci ay gox yu fasantikoo ñëw rek ngir tàllal leeru laa ilaha illallah ma yaakaar ni ñooñee bu fekkee ni ci ay caaxaan lañ ne ñàkk ñu fulla ñàkk ñu fayda ba nit di jóge ko ba ay Casamance wala ay Kolda wala ay Tamba di ñëw fii ngir ay mbir yoo xamante dara amu ci. jaamu yàlla yi nañu xelu mbir nga koy xool di ko dàq muy dem nga koy dàq muy dem ba mu toll fii doo ne lan moo nekk ci biir doo jéem a gëstu lan moo nekk ci biir waaye nag sant nañ yàlla ndax lu bokk niru lu dagg fekk moroomam nii mu koy defee ci Seydina Alioune Diouf noonee lañ ko defee woon ci yonent yi fi jaar yépp kenn ku ci nekk say ñoñ bañanoon nañ la sa jamono waaye dem nañu ba jamono mujj na laaj na seedeel